N'oubliez pas de vous abonner à cette chaîne Nazir TV pour recevoir toutes les nouvelles vidéos. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokk yi gannaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu fas yéene continuer yéen téere bii di al arbain an nawawiya ñu nekkoon ci alxadisu taasi achar mooy xadisu fukk ak juróom-ñeenteel bi mu ne an abil abbas abdullahi ibnu abbasin radiallahu anhuma qaal kuntu xalfa annabi sallallahu alayhi wa sallam yowman fa qaal ya gulaamu inni uallimuka kalimatin احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك إذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي احفظ الله تجده أمامك تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا. mu ne alxadisu taasi achar xadis bi mooy xadisu fukk ak juróom-ñeenteel bi mu ne an abil abbas jëlee nañ ci abil abbas kooku mooy kan mu ne abdullah ibnu abbas te mooy abdullah ibnu abbas min xam radiallahu anhuma yal na leen yàlla gërëm ñoom ñaar mooy wax ne qaala mu ne kuntu nekkoon naa xalfa nabi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yowman ab benn jour fa qaala yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam daal di ma wax ne ma yaa gulaamu e yow xale bi inni naka man uallimuka dinaa la jàngal dinaa la xamal kalimatin ay baat nee na abbas moom abdullah ibnu abbas moom noonu mooy nettali mu ne benn jour dafa nekkoon ci ginnaaw yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu lay jàngal ne yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan togg ak xale yi na koy mu daan togg ak mag yi nee na yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko yaa gulaamu inni uallimuka kalimat yow xale bi dinaa la xamal ay baat yooyu mooy ban mu ne ihfazillaha yaxfazka ihfazillaha watul yàlla yaxfazka yàlla dana la watu ihfazillaha watul yàlla ni ngay watoo yàlla mooy yi nga xamante ni moom la digal nga def ko yi nga xamante ni moom la tere nga bàyyi ko soo defee loolu rek yow watu nga li nga xamante ni mooy sa diggante ak borom yaxfazka yàlla dana la watu yàlla ni mu lay watoo nag mooy mu defal la dund goo xamante ni dund gu teey la waaye yàlla dimbale la ci sa àdduna waaye tamit dimbale la fi nga xamante ni moom mooy sa àllaaxira mu ne ko ihfazillah watul yàlla ba tey tajidu da nga ko fekk tujaaka sa kanam watul yàlla na ko noonu tamit soo watee yàlla rek yàlla dana la da nga ko fekk sa kanam maanaam jamono ji nga xamante ni moom nga sa ginnaaw jamono yi li nga daan def ci lu baax nee na boo koy def rek boo demee ba ci kanam da nga fekk yàlla sa kanam yàlla fay la jëf yu baax yooyu nga xamante ni doon nga ko def mooy taaraf ila llahi fi raxaayi alayka fi shidda iza sa'alta soo demee bay laaj fas'alillaha na nga laaj yàlla soo demee ba nar a ñaan kenn laaj ñaanal yàlla ba pare door a jëm ci mbindeef yi parce que dëgg la am na xéewal yoo xam ne yàlla ci mbindeef yi la ko jaarale waaye li ñu bañ mooy nga laaj mbindeef yi ba jàpp ne mbindeef yi moo lay may te ki lay may mooy ki nga xamante ni moom moo bind mbindeef yi wa iza sta'anta soo demee bay sàkkoo dimbaliku fasta'in na nga dimbalikoo billaahi ci yàlla soo demee ba nar a dimbaliku kenn iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in boo demee ba nar a dimbaliku ci kenn na nga dimbaliku ci ki nga xamante ni moom mooy yàlla booy sàkku ndimbal na nga ko sàkku ci nga xam ne moom mooy yàlla waalam na nga xam ne anal ummata ne xeet bi yépp law ijtamaat suñ dajoo woon ala an yanfa'uka si ne danañ la jëriñ bi shay'in ci dara loo xam ne
lam yanfa'u ko duñ la jëriñ illa bi shay'in lu may ci dara loo xam ne qad katabu bind na ko allahu yàlla ka di la ñeel mu ne ko xamal ni tamit xeet bi suñ dajaloo woon ne danañ la jëriñ ci dara ay yanfa'u ko ne danañ la jëriñ bi shay'in ci dara lam yanfa'u ko duñ la jëriñ illa bi shay'in lu may ci dara loo xam ne qad kataba allahu yàlla bindoon naka la ka ñeel xamal ne xeet bi yëpp adduna bi yëpp nit yi jinne yi ñëpp suñ dajaloo woon ne danañ la jëriñ loo xamante ni yàlla keroog yàlla bindu ko woon ne diw dana am lii mbooloo mi yëpp suñ dajaloo woon ne yow dañ la fal nga nekk président te yàlla dogalu ko woon benn nga dee rek wala benn ñu tëj la wala benn mu naxasaay ba nga xamante ni dootoo si jot waaye tamit wa in ijtamau suñ dajaloo woon ala an yadurru ko ne danañ la lor bi shay'in ci dara lam yadurru ko duñ la lor illa bi shay'in lu may ci dara loo xam ne qad katabahu bindoon na ko allahu yàlla alayka di la waral ne xamal ni tamit adduna bi yëpp suñ dajaloo woon xeet bi yëpp suñ dajaloo woon ne danañ la jëriñ loo xamante ne danañ la lor si loo xamante ni yàlla dogalu ko ci yow ñëpp ñoo ngi dajaloo ngir ne danañ la lor wala sax ñi dajaloo ñu ne la doo nekk dara wala ñi dajaloo ne la doo nekk président te yàlla dogalu woon loolu yàlla lam biggoon mooy diw al foo dana nekk président nit ñi luñ mën a lor luñ la mënti lor xamal ni loolu su doon yàlla bind na ko dogal na ko rek force danga si jot dégg nga wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli yàlla mooy wax yun talam saa ne ko yàlla xamal ni lépp loo xamante ni yàlla na mun a la kaa jotal ci li nga xamante ni moom mooy lor wala balaa xamal ni loolu noonu kenn mënul kaa dindil kenn mënul wuññi balaa boobu noonu lu may yàlla waaye tamit su la bëggalee yiw bëggal la lu baax bëggal la nga am xaalis bëggal la nga am koom bëggal la nga am alal bëggal la nga nekk président bëggal la nga nekk chef lu mu la bëggal nga bëgg a nekk doon xamal ni loolu noonu yàlla wa yuridka bi xayrin fala radda li fadli kenn mënut a delloo li nga xamante ni moom mooy ngëneel yàlla kenn mënul taxaw baare sa diggante ak sa borom wala baare sa diggante ak loolu nga xamante ni war nga say jot kon loolu dafay tegtale ne maanaam nit ñi tey mënuñ dara yàlla ay sabab rek lay doxal ku nekk président nit ñi jàppale ko mu daanu fii dégg jug fii xam ne yàlla noonu la ko dogalee woon waaye Alpha dana nekk président ak nu mu mënti xeebu waaye nit la mag ne dana jug pour nekk dara te yàlla dogalu ko woon ci moom xamal ni ak bu ko adduna bi yëpp doon jàppale ñëpp xëy di ko jàppale suba ngoon xamal ni loolu noonu du si mus a yegg ndax yàlla dogalu ko woon ci moom ñu ne lu tax loolu mu ne rufi'ati yëkkateef na al aqlaamu bigi wa jafati wow na as-suhufu téere yi rufi'ati al aqlaamu maanaam big ya nga xam ne yëpp moom lañ daan bindee dogal yi yëkkati nañ ko ndax jàngoon nga ci xadis bi ginnaaw ne yàlla dafay bind ci sa biiru yaay yàlla dana la bind yàlla dana bind sa alal sa diir da ngay texewal da ngay texaat li nga war a doon yëpp yàlla foofu la koy bindee moo tax mu ne rufi'atil aqlaamu mu ne këyit big yi yëpp yëkkati nañ ko wa jafati wow na as-suhufu téere yi téere bi nga xam ne moom lañ doon bind dogal yi léegi fi mu toll nii bind nañ ko ba pare jeex na lépp loo xamante ni jot na la rek jàppal ne yàlla bindoon na ko bu yàgg yàlla du fi ñëwaat di bindaat lii kii changé ma lii bindal ma lii dëgg la am na yàlla am na téere boo xamante ni danañ si effacé ndax yàlla mooy effacé lu ko neex waaye jàppal ne dogal yi nga xam ne moo lay dal fii yëpp ci àdduna jàppal ne yàlla bindoon na ko si jamono yu yàgg waaye dogal dafa am ay parti moo tax mu ne rufi'atil aqlaam wa jaffati suhuf big yi ñu daan bindee yooyu noonu yëkkati nañ ko maanaam yàlla teggi na ko waaye téere yi lañ bindoon ci lawh mahfuz jàppal ne yàlla effacé wu si dara yëkkati na ko rawaahu tirmisi moo nettali xadis bi wa qaala xadisun xasanun saxiihun wa qaala wax ne sax ne xadis la xasanun bu rafet saxiihun bu wér tirmisi nee na xadis bi xadis bu rafet la waaye xadis bu wér la wa fi riwayatin ci beneen nettali xayri tirmisi bu du tirmisi am na beneen nettali boo xam ne tirmisi nettaliwu ko mu xadis bu mel comme nii muy ihfazillah na nga watu yàlla tajidu da nga ko fekk moom yàlla amaamaka sa kanam mu ne ko watul yàlla yow xale bi boo watoo yàlla de da nga fekk yàlla ci la nga xamante ni moom mooy sa kanam fee tujaahaka la waxoon waaye fii mu ngi wax amaamaka watul yàlla soo watoo yàlla da nga fekk yàlla sa kanam maanaam boo watoo yàlla ci jëf yu baax yi te bàyyi yu bon yi da nga fekk yàlla sa kanam yàlla jàppale la ci loo ak loo mënti dugg doon
soo bëggee xam-xam na nga ragal yàlla loo bëgg rek na nga si ragal yàlla taaraf na nga xam ilallahi jëm ci yàlla fi raqaa'i si jamonoy noflaay yaarif ko yàlla dana la xam fi shiddati ci jamonoy tat-tat nee na nga xam yàlla si jamono yi nga xam ne mooy jamono yi nga amee noflaay jamono yi nga xam ne yaa ngi wér jamono yi nga xamante ni yaa ngi mën a def lu ne nee na jamono yooyu noonu na nga ci xam yàlla maanaam jamono yooyu noonu na nga ci jëf loo xamante ni luy waral ne boo demee ba nekk ci taraange yàlla ñëw jàppale la si loolu ndax yàlla moo ñi nettali histoire Yunus mu ne falawla annahu kaana min al musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yubaasuun yàlla nee na Yunusa xam nga Yunusa li nga xamante ni moom mooy jën ba moo ko wannoon yàlla nee na falawla annahu su dul woon ne moom Yunusa kaana min al musabbihin dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon sabaal yàlla di wax subhanallah la labisa kon dana sax ila labisa fi batnihi dana sax kon ci biir li nga xam ne moom mooy jën bi ila yawmi yubaasuun ba keroog di yàlla dekkil nit ñi su doon woon ne Yunus avant moo ñëw ci tat boobu daane wax subhanallah di jaamu yàlla nee na konoon Yunus foofu lay des di fa des ba keroog bis penc ba keroog yàlla di dekkil nit ñi yàlla boole ko si ñuy dekkil waaye jaamu gam doon jaamu yàlla sabal gi mu doon sabal yàlla moo tax jamonoy yomb moo tax ba mu nekkee ci tat yàlla génnee ko ci li nga xamante ni moom mooy jën boobu biiru jën bi kon loolu lay tegtale mu ne waalam na nga xamit annama axtaaka ne lépp loo xamante ni mooy na la lam yakun nekkul woon li yusibaka di la jot xamal ni lépp loo xamante ni mooy na la jotu la xamal ni loolu noonu jàppal ni loolu nekkul woon li nga xamante ni waroon na laa jot waalam annama axtaaka lam yakun li yusibaka xamal ni lépp loo xamante ni mooy na la rek waru la woon jot lépp loo xamante ni ñëw nga accident ne dugg nga ci oto ñëpp accident oo xamal ni annama axtaaka lam yakun li yusibaka lépp loo xamante ni mooy na la rek yàlla dafa bindoon ca xadar ba ca dogal ba ne diw accident bi su jotee du si accident moo tax ba mu jotee accident oo waalam annama axtaaka lam yakun li yusibaka nit moo ngi ñëw di dóoraate ba ñëw ba ci yow mu bëgg laa dóor marto yow sax muusoo waaye jotu la nga ne man kat li ma dugg nii kat jotuma de ak ñi ñim dal yépp te ñi ñoom ëpp xel foofu la moo waral lii annama axtaaka lam yakun li yusibaka lépp loo xamante ni mooy na la rek warula woon jot sànni nañ bomb sànni nañ dóor nañ fetal ñépp mu dal leen sëf yow kese yaa deewul xamal ni loolu noonu waroo ci woon dee annama axtaaka lam yakun li yusibaka mu ne wa ma asaabaka lépp loo xamante ni jot na la it lam yakun nekkul woon li yuxtiyaka di la mooy lépp loo xamante ni jot na la xamal ni loolu nekkul woon loo xam ne dalaa waroon a mooy lépp loo xamante ni jot na la fii ci àdduna xamal ni mbir moomu noonu al foog dalaa waroon a jot toog nga ba heure sàngam nga feebar te mën na am sax defoo dara lekkoo lu tax nga feebar dara taxaw xamal ne yàlla moo dogaloon ne feebar bi heure bii su jotee dana ñëw fekk si la jot la nga feebar dugg nga ci oto sax ñépp kenn accident wu sauf yow xamal ne yàlla lim bindoon mooy ne fii yow kese yaa fi waroon accident waalam annama asaabaka lam yakun li yuxtiaka lépp loo xamante ni jot na la rek xamal ne waruloo woon mooy alfok dalaa waroon a jot waalam na nga xamit anna nasra na ndimbal maa sabri moo ngi ànd ak muñ xamal ni ndimbal fu mu amee rek jàppal ni muñ moo ko lal fépp foo gisee ñu yàlla dimbale rek dafa muñ mag ñi dañ leen daan toroxal di leen def lu ne di leen daan yejji di leen daan ŋàññi tubaab yi daan leen jàpp waaye la moo leen may tey ñi dem ba léegi seen liñ fonde dëgër mooy ne dañoo muñoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam commencement bi gis nga ay nijaayam ñëpp daal di koy beddi ñëpp bàyyi ko ay bàyyi taxam ñëpp kon daal di koy bàyyi waaye teewul mu muñ nit ñi di ko saaga di ko xas wax ko lu ne waaye dafa muñ ba mu muñee rek si la ko yàlla dimbalee waalam anna nasra maa sabri xamal ne ndimbal goo gis rek muñ mooy li nga xamante ni moom mooy li ko lal waalam na nga xam anna nasra ne ndimbal maa sabri moo ngi ànd ak muñ lépp looy dugg rek soo si muñul lekk mun na am doo ko am parce que muñoo waaye soo muñee nekk chaque jour bañ a xaddi jàpp ne yàlla dana la dimbale si mbir moom noonu su dee lu baax la wa anna al farja
naka yër boo gis maal kar bi moo ngi ànd ak ñàqare jàppal ni képp koo gis mu xëy rek tekki jàppal ni am na lum daj lu métti ca gannaaw képp koo gis rek mu xëy di sol yére yu rafet képp koo gis mu xëy am oto sañse bul jàpp ni dafa xëy rek am ko de jàppal ni amoon na ay njàqare waaye yàlla moo ko yëral tey moo tax mu mën a nekk nii waala wa anna al farja ma al karbi xamal ni yër boo gis rek njàqare mooy li ko laloon ñi nga gis ñi dem ba nekk li ñu nekk ñi nga def gis ba yàlla def leen liñ mënti doon yépp jàppal ni gannaaw gu métti lañ amoon lu tar-tar lañ dundoon gis nga ñi gën a riche ci àdduna bi boo xoolee seen passé lu métti lañ daan dal lu ay liggéey yu métti lañ daan liggéey waaye di nekk giñ si nekk moo tax ba yàlla tey def leen ñi riche waaye soo xamul da ngay jàpp ne nii la fekk yàlla moo ne yàlla sallallahu moo ne wa annal farja ma'al karbi jàppal ni li nga xamante ni mooy yër boo gis rek njàqare la ànd ak kon soo njàqare yi soo si nekkee na nga muñ ba keroog yàlla di la ibbil yër wa anna ma'al usri naka ànd naa bépp jafe-jafe yusran yomb xamal ni bépp jafe-jafe booy jànkuwaate ca àdduna am na yomb boo xam ne moo koy xaaral fa beneen mu ne am na foo xam ne yun tam saa sallam nee na benn jafe-jafe mënta not li nga xamante ni mooy ñaari yomb maam day tegte leen kon ñaari yomb ñooy am bépp jafe-jafe boo am ñaari yomb ñoo fay am te yun tam saa sallam nee na benn jafe-jafe mënta not li nga xamante ni moom mooy ñaari yomb maanaam jafe-jafe boo gis rek xamal ni am na yomb yi nga xamante ni moom lay xaar chaque jour boo xëyee nekk si njàqare xamal ni am na yomb boo xamante ni moom moo lay xaar bul bañ a naagu daal loolu lay jàngal waaye tamit di lay jàngal ne tamit hadis bi di lay jàngal ne tamit doomu aadama yi mënuñ dara yàlla kese mën hadis bi moo lay jàngal ne doomu aadama yi mënuñ dara yàlla kese moo mën hadis bi moo lay jàngal ne nit ki lépp lu mu war a dugg mu nekk si dafa war a muñ parce que balaa moo see am ndimbal il faut loraange ñëw si moom jàppal ni nit ki ñàqare bu mu munti nekk dakaa war a muñ na xamal ne yër moo ngi nekk ci kanamam jàppal ni nit ki bépp jafe-jafe bu mu am war na kaa muñ na xamal ne yomb moo nekk li nga xamante ne mooy si kanamam kon tey foofu lañu yem ak yéen ci hadis bi in uridu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. N'oubliez pas de vous abonner à cette chaîne Nouzir TV pour recevoir toutes les nouvelles vidéos.